رمضان قد أهل بالصيام الحمد لله وأطل رب العالمين مرشدا أهلا وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru koor wi suñu xadisu tey mooy ba léegi xadisu Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma comme niñ ko waxoon rek ci xadis Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma bi mu nettalee ne yonente bi alayhi salatu wasalaam kaana ajwada annaasi bil xayr mooy ki gënoon a yëwoon ci nit ñi yëwoon ci lu baax bu yëwoon ci ak mbaax waaye rawatina ci weeru koor bi itam Abdullah ibn Umar daf ne yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa nekkoon ne bu dogee am na lu mu daan wax ñaan gum daan wax daf daan wax naan dahaba dhama wabtallat al uruq wa thabata al ajru insha allah xadis boobu ngi ci sunan abi daawud di xadis boo xam ni borom moo xam ne wéral nañ ko wéral goo xam ne mënees na cee sukkandiku daf daan wax ne dahaba dhama bu demaan bay dog wala bu dogee lu ci nekk mën naa nekk ci ne jamonook ndog ida buñ ko waxee léeg-léeg dinañ ci nam nit ki bu defee mbir ba noppi wala ñu wax ne bu nit ki di ko def wala bu koy waaj a def maa liñ tuddee muqaarana lañ ci nam mooy jamono ji nga xamante ni ci la nit ki di dog mu wax loolu du jar torop léeg-léeg nit ki di insister ci ndax foog dafa war a nekk jamono bi may waaj a dog wala jamono bi may yore ndog gi di dog wala bu ma dogee ba noppi buñ ne ida aftara mën na nekk bu nit ki dogee ba noppi wala ida aftara mooy inda alfitr inda waqti alfitr ida daxala ahadukum almasjid qaala kada ida daxala ahadukum alxala bu ñu waxee bu nit ki duggee ci wanag bu nit ki duggee ci jàkka ñaan yi ngay wax léeg-léeg da nga ci gis loo xam ne da nga koy jiital laata ngay dugg loo xamante ni boo duggee ba noppi wa hakada ba tax na kon fixé ko ci avant après wala jamono bu nit ki def léeg-léeg taxu ko am solo lool liñ ci xam rek mooy nit ki buy dog mu wax ne dahaba aldama wabtallat al uruq wa thabata al ajru insha allah dahaba dem na ad-dama'u marga mooy nit ki naam maroon na lool ndax mar rek la tuddul sa xiif ga ndax xëy na loolu day gën a wane rek ñoom seen jamono nit doomu aadama yi nit ñi ñemee woon xiif ndax ñoom même bu dul weeru koor sax seen lekk taxu ko woon a bari lool comme léegi nit ñi lekk gi niñ ci ëppalee ak exagéré ci lool nga xam ne dematul daanaka lekkatuñu léegi suñ jamono lekkatuñu ngir yitte gi yaram bi di yittewoo lekk gi rek nga yem ci loolu waaye dañuy lekk rek ngir lekk nit ki day lekk du sax léeg-léeg posé wu question li muy lekk nii ndax yaramam instant bi mu koy lekk soxla na ko wala soxlawu ko mais simple plaisir lay am ci di ko lekk ndax plaisir u lekk dafa nekk loo xam ne léegi su jamono ñu dund nii nit ñi dañ ko gën di am te yu bari moom moo ko waral ci suñu éducation yi ñuy éduqué ñoom nag bu njëkkoon amuñu woon loolu li ëpp ci liñ daan lekk dañ ko daan lekk ngir soxla buñ ko aajowoo ak soxla bu ko seen yaram soxla moo tax daawu leen sonal alors que bu nit ki jiitalee bëgg-bëggam nag ci kaw li yaram bi soxla dina jox yaramam lu ëpp li mu soxla léegi loolu moom moo koy sonal loolu moo indi problème yi ngay gis yëpp ci ay problème obésité yi ngay dégg ak problème yu bari yooyu dégg ci wàllu lekkin bu baaxul moo ko indi moo tax ñoom ci lu njëkkoon seen lekk taxu ko woon a bari lool sonaluñ ci woon seen bopp yonente bi alayhi salatu wasallam ku ñemee woon xiif la danaan dog sax ba heure dog jot danaan woor sax ba heure dog jot mu continuer ne yàlla moo koy jox lu mu lekk yàlla moo koy jox lu mu naan ba du yëg xiif bi ak mar bi waaye gis nga ni saxaaba yi dañ ko ci doon toppandoo dañ ko doon roy ci loolu mu tere leen ko ginnaaw bi li mu leen mujj permettre ñu def ko mooy ku ciy continuer mën ngaa continuer ba fajar ba xëdd jot bu xëdd jotee nga lekk waaye bul toftale ñaari fan mu tere leen ko ngir am ci ñoom ñeewent ak yërmande alayhi salaatu wasalaam fii itam boo xoolee daanaka tuddul xiif mar la tudd ndax mar moo leen doon gën a sonal ndax tàngoor wi ñuy nekk day waral ci nit ki mar lool mu déshydraté wu bu ndox manqué ci yaramu doomu aadama fonctionnement bi yaram bi war a fonctionné wu day daal di sooxe lool yaram bi dafay sooxe ci ni nga xamante ne bi noonu la war a doxe moo tax ndox lu am solo ci yaramu doomu aadama la lu am solo ci xelu doomu aadama la moo tax mu jàmbat mar gi wax ne mar ga dem na ndax léegi sañ nañoo lekk sañ nañoo naan wabtallatil uruq suñu voli suñu timit siditi baat yi daal dinay tooyaat mooy fa nga xamante ni bi fa la ndox mi waroon a jaar foofu tamit daal dinay tooyaat
waaye tamit fa nga xam ne fa la deret ji war a jaar daw tamit daal di nay tooyaat. loolu tamit ñu jàngee ci ne daka tamit nit ki bu lekkee naan loolu tamit dafay accéléré waat tamit yaram bi daw gi nga xamante ne deret ji da ko ci daw. ndax wabtallatil uruq mën nañ ko tekkee fi nga xam ne fi la ndox mi mu naan di jaar tooyal gi ko ndox mi di tooyal, waaye mën nañ koo tekkee tamit siditi yaramam ni ci deret ji di commencé waatee di gën a encore fonctionner, ndax hydratation boobu nga xamante ni am na ci yaram bi. ndax nit ki bu réhydraté waat yaramam defaat ci yaram bi ndox, loolu dafay gën a yokk organisme bi benn force. bu ko defee nga gis muy léeg-léeg sax da nga gis koo xam ne dafa dog naan nga gis muy ñaq. léeg-léeg ñaq boobu ñenn ñi dañuy yaakaar ni naan lu tàng moo koy waral, mais ndox mi nga xam ne moo dugg ci yaram bi mooy am benn choc bu muy créer ci yaram bi. léeg-léeg sax xëy na mu ngi ko tuddee choc thermique, mooy tax yaram bi commencé waat di yëngatu di fonctionner waat mel na lu yeewu waat par rapport ak bi mu nekkee ci xiif wala ci mar, ba nga xamante ne da ngay gis nit ki tàmbali di ñaq. loolu noonu yonent bi alayhi salatu wasallam allahu alam amaana loolu la jullu ci wabtallatil uruq, ci ne sidit ya daal di nay tooyaat. kon bu nit ki naanaatee naan gi muy naan dafa am lu bari lu muy yokkaat ci yaramam ci kàttan ak ci force, ba fonctionnement bi gën a nekk loo xam ne lu yemb la. waaye nag li ci gën a am solo mooy wa thabata al ajru insha allah. mu ne bu soobee suñu borom day yool bi ñu yàlla war a bindal itam lu wér la ne am na. yàlla saxalal nañu yool ba ne dinañu fay yool woor bi nga xamante ne woor nañ ko. te loolu la nit ki war a séntu ci kooram, mooy nit ki naam li ñu waxoon ci ñaari farxa yi mooy ñaari mbégte yi. mbégte wu dog na, lekk na, naan na, jëmm ji ak yaram bi amaat na lim soxla woon ci kàttan bi dellusiwaat na, deret jaa ngay daw. waaye tamit bul fàtte lenn mooy yoolu suñu borom subhanahu wa taala, ndax loolu moo la taxoon di woor. kon ñu bàyyi loo xel tamit ñi ma doon wax sànq, ma jaxate yeeg ma mbuub yi ñu bàyyi bañ a fàtte yool boobu yàlla di saxal. bañ rek tim yëf yi sedd yeeg yooyu noonu may bañ a tudd, ndax ci koor lañ nekk. ñu defar ko xëy na benn defarin bi, nit ki génn ci xelam lépp lu jëm ci wàllu yool, yaakaar ne récompense bi lii la. loolu lenn la rek, waaye récompense bi rëy bi mooy la yàlla subhanahu wa taala di bindal jaam bi, te loolu moom mooy fay bi ko yàlla di fay. kon yool boobu nit ki day am yaakaar ci ne insha allah bu soobee suñu borom lu am la. léeg-léeg nag liñ tuddee istithna boobu muy wax insha allah nekkul li ashak, nekkul sikki sàkk moo tax nit ki di ko wax. nekkul ne ci lu nit ki wax rek ne insha allah daf caa sikki sàkk. léeg-léeg sax nit ki wax ko ci loo xamante ne lu mu dogu la, waaye comme mbir mi nekkul ci sa loxo, ci loxo yàlla la nekk. li tegginu mooy booy wax li nga xamante ni bi yàlla moo ko yor, yoruloo ko, nga ne bu soobee yàlla. comme nekkul ci sa loxo nga ne bu soobee yàlla. waaw kon ñu yaakaar ne yàlla subhanahu wa taala lii ñuy woor buñ demee ba dog fay ba dinañu ko dencal ba bu ëllëgee mu jox ñu ko insha allah. yàlla nañ ko yàlla defal. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. su ko jaar ci diggante bi ba mu tàmbalee waat koor dafay yeesalaat yéene bi. léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu jàngal leen ci alquran de plus. dañuy jàng siira mbokk mi ndax mooy jaar-jaari sunub yonente bi yàlla yónni ci ñun. téere bi di Lum'atul I'tiqaad al-haadi ila sabili rashad téere la boo xamante ni comme ni nga gisee tur bi